sëriñ bi moo nu doy te doyloo nan ko lum tànnalul murid yi nag suur nan ko sëriñ bi moo nu doy te doyloo nan ko lum tànnalul murid yi nag suur nan ko moom lanu am moom lanu xam te gëm ko lu dul lu koy bégloo bu wér sib nan ko Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sëriñ bi Mbacke ñu ngi lay ziar baax di la yàlla dugg sa tool di wér ci turu sëñ Modou Kara bi ñu àndal moom sëñ Modou Fatou Xarit moom sëñ Massamba ak rakkam soxna Ndeye Seydou Mbacke ak soxna Aïda Mbacke mu sëñ Abdou Sibara sëñ Mbaye Jële Sarr ak kilifa yi ñu àndal yëpp Mbacke ak daayira yi di jottali leen ci turu sëñ Cheikh Abdou Latif mais mooy suñu jëwriñ daanaka sax mënoon nañ ko jox lépp waaye Mbacke soxna si nee na ma nga ci liggéey ba ci borom këram boobu wàccul liggéey waaye xelam mi ngi ci yow nee na fii itam teew gi sëriñ Modou Kara teew ak rakam yu baax yi teewal nañ ko fi moom nag xolam ak xelam ak njabootam yëpp mooy fas yéene liggéey maam jaar ci sa ginnaaw rek Mbacke di la ñaanal nga yàgg fi lool te ànd ak wér ren nag liggéey bi ñu tëddee moo tax ñuy jël at yi indi ko noonu carte maam jaar itam dagg nañ ci lu junni carte te sëñ Moussa mi nga xam ne moo ko yore soxna si daal nee na mi ngi bëgg njabootu Ahlu Café nga ñaanal leen rek mucc ak dolleeku ndax suñ muccee danañ fekkee ëllëg suñ dolleekoo tam danañ am luy liggéeyal Sëriñ Tuubaa mi ngi lay sant baax di la gërëm Mbàkke waa daayira bépp ñu ngi ziyaare tey jokk taalibe gi ci koy fas yéene rafetal rek Mbàkke loolu nit ñu ne jëf loo tere ñu bàyyi ko incha allahu taala sëñ bi la sëñ bi dafa wax ne mi ngi sant bu baax ci taxawaay ba yitte ji ndax soxna Mame Issa xam nañ taxawaayam xam nañ yitteem xam nañ posteem ci sëriñ bi ndax waxtu daan ñëw rakkam ji di sëñ Modou Kara moom lay àndal kon bu nekkee ci ab liggéey yebal sëñ Modou Kara kon lépp mat na kon sant na leen gërëm na leen di leen ñaanal suñ borom dimbali ñu ba nga dajee tawfeex sëñ Tuubaa mu ne lii liggéey bi it ngeen indi suñ borom kattanal leen may leen ak wér da ngeen yàgg koo indi teg ko ci loxo ngeen àndal moom ci liggéey sëñ Tuubaa bi kon bisimilah nañ dem toogaat ne tur bisimilah